nam naa la de. Khali mon ami maa la raw naka sa korité ça s'est bien passé j'espère. bal ma ak bal naa la. waay bal naa la waay suñu borom boole ñu jégal. amin waay allahuma amin nangul ñu suñu koor ñu teew ay déwén yu bari mais Khali tey da nga sañse de macha allah xanaa lii nga korité tey moom dóor nga ma 10-0 laa la wax. ma fille, vendeur de fruits. Kaay fii kaay jaay ma fruits frais s'il te plaît. asalaamaaleykum. maaleykum salaam looy jaay ni yow Clémentine. waaw papa Clémentine lay jaay. non je t'en prie yow tamit bul ma wax papa man booy laa dama def jugement ins bi maa ngi samay 18 ans. laaju sunu xuu. laaju ma la Xaali noppil. ok jongo ma yow da nga am jëkkër. déedéet amaguma borom kër. yow xanaa bëggoo borom kër ak ni nga mel nii. an kay papa yàlla moo ko tuddagul rek. nee naa la bàyyil di ma woowee papa. su ma la woowee papa yow lan laa lay woo yow tamit. mais woowee ma mon amour wala bébé chocolat. góor gi yow ëppal nga de ku la fekk fii nga may waxu ñàkk fayda yooyu lu mu lay wax. attention à ce que tu dis. j'ai l'âge de ton père en plus je suis un ancien combattant damay toj sa lu bon de. koy saaga yow góor gi dellu si li nga waxoon bu fekkee am nga fit. waay may tégal sa lu bon nga amal lan nga woo ko yaakaar ma tégalaay lu bonam. way sama ndeyooy wayaay yooy wooy. bàyyi leen bu ma kenn tee kii dama koy rey. bàyyi leen bu ma kenn tee kii dama koy rey. dama bàyyi yow su ma la jàppoon rek nga xam ne lépp dëgg la. góor gi teggi sa loxo fi nga ko teg yow. damay ate xeex de. paa bu ñàkk fay loolu teggi sa loxo sama wenn. wuy sama ndeyooy la gis su loxo. laaju sunu xuu. kii ñëpp na sama xol waay. ñëpp na sama xol de. ta gueule Khali noppil laisse-moi souffrir en paix. oh soldat à terre je répète soldat à terre. elle m'a tué elle a cassé mon dent je ne vois plus Khali elle a cassé mon yeux. waa nijaay yow nijaay sa kanam gi tojotoo na de nga ne ko la def nii. Ndumbe mënoo ma dimbali xanaa yow. nijaay man lu ma def. nee naa dafa am ku jigéen ku ñu doon agressé ma koy dimbali agresseur yi sot ma. waa baal ma nijaay comme que ay agresseur ñoo la def nii rek baax na. waa hôpital dañoo soxor dañ ciy def ay alcool. waa nijaay alcool moo la tax nga ne daw dem hôpital ak sa kanam gi nu mu mel nii. Ndumbe xanaa mënoo tëj sa làmmiñ yow. tais-toi noppil laisse-moi souffrir ma souffrance yow tamit. Malick yow moom laay waxal xanaa mënoo jógee buntu kër ngelaw li dugg. waa père yow lan laa la yàqal tey moom da nga ànd ak tàngoor xaw ma du fa demee noonu nag. xam noppil yow sa bàyyi ngaan ko da ngaa ànd ak tàngoor du lii moo tax doo leen gudd fan. man daal fi ma taxaw yàqaluma la dara dafa am ku may góolu rek su ñëwee léegi ma seey. waa jàppoo ko noonu rek delloo di doxaan rek war na mën a jigéen ngay xaar foofu yow moom xam naa ni su góor doon ëmb kon ëmb nga bu yàgg mais na nga xam ne bés boo fi ëmbalee doomu jàmbur je vais te chasser de ma maison je te chasse d'ici. père xoolal ñaanal ma jàmm de. xaw ma ñaanal ma jàmm xaw ma waaye na la leer ne bis boo fi tooñee doomu jàmbur je t'envoie directement au cimetière dama lay rey. waa nijaay maa ngi ñëw dem marché lu may togg ma togg ceebu jën. Ndumbe man mënu ma lekk ceebu jën de agresseur yi dañoo wekki sama ñaari bëñ. kon lu may togg nag nijaay. mais Ndumbe man mënu ma sàqami kon toggal fondé boo ci defee soow dinaa ko mën a naan. nijaay fondé moom duma ko togg xanaa ñun duñu añ bàyyi ma togg suluxu ko. Ndumbe xam nga yaa ngi may tooñ lu tax ngay togg sama turandoo bu fi togg suluxu de. waaw da laa gis suluxu doo bàyyi ñu togg suluxu. waaw mais booy yow lii mooy lan sànq ba tey maay taxaw si naaj bi di la xaar. waaw maa ngi woon ci yoon bi yow tamit xam nga rek il faut ma defaru maquillage door ñëw tamit. waa ana paa bi ma doon wax sax.
père suluxu la sànq la fi romb nee na banque la jëm retiré ji 5 briques 5 millions la retiré ji semaine passée da doon bëri ñu fay ko ay millions yow xoolal fexeel bu mu la romb nag. 5 millions mel kooku du ma rëcc nga ne lu tudd. paa suluxu njaay la tudd nay la def du maye jalaleel dil bi jox ma sama wàll. waaw kay yow daal du wax dara may ma gérer lu léegi. xoolal boobu koñ bee ngay dem taxaw buy fële di nga ko séen yow xoolal yow charmé ko rek dina la aborder xam naa ko dafa bëgg lu baax. ok waa ba si kanam xaaral ma dem gérer loolu léegi. ok boy léegi. ëppatalu quel ange Bernard. jongoma pardon taxawal. jongoma man Alaaji Suluxu Njaay laa dëkk si koñ bi laa tudd. man Alaaji Suluxu Njaay laa dëkk si koñ bi laa tudd. man Alaaji Suluxu Njaay laa dëkk si koñ bi laa tudd. góor gi yaa ngi juum de. waaye yow ku la gis def lu raw juum say bët dina jël say bañ fa ngeen say tànk dama. ah góor gi loolu moom ëpp na. soxna si tur bi naka la. waaw man Fatou Cha laa tudd mais sama xarit Nicki Minaj lañ may wax. mukk si àdduna. Nicki Minaj day xaar doo moromam yaa ko gën a pare moom latéral la te yow attaquant nga boo ko dóoree coup de poing du taxawaalu boo koy teg ans muy këpp. waa góor gi loo yendu noonu. non dara yënduma dara t'inquiète pas sa couleur zip bi moo rafet rek le violet ça va avec l'été de. merci beaucoup pourtant nag man sa fans bu mag laa. sa combat yow kuus maa ngi woon stade di la seetaan moom bi koy dóor mu daanu noonu. ah bon kon di may dóor kuus mu daanu stade la la fekk. bien sûr yow yaay Alaaji Suluxu Njaay roi des arènes. ah roi des arènes nga may wax kon yow xam nga ma de. waaw yow ku la xamul dégg nga nag. waaw man dama la bëgg a invité reer tey nga ñëw ma ñu la ay ginaar. da nga ma bëgg a invité reer yow nii. ah waaw moo roi des arènes. waa baax na léegi xaaral ma dem sama kër sangu changé yére te ñëw. moo jaru ko ñu dem nga sangoo sama kër yow tamit roi des arènes. ah bon comme tu veux alors. banque laa jógee nii sax yor naa 5 millions sama poche. bu ñu eggee ma jox la 1 million yi ñu ràcc. ok ñu dem. non midi dañuy gis fii sama koñ la yow tamit miir yi sax dañuy wax. léegi jiitu ma 50 mètres soo jadee koñ ma topp sa ginnaaw acca demal may xool. oh là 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 quelle fesse quelle anse mon Dieu. Fatou Cha à gauche damal gauche boo jubalee pas yi nekk ci grand place bi dañuy 15. xaral ma waaxu gaaw jëndi fonde bu ma reeree balaa muy jeex mère bi fonde yu tàng jër lay jaay. rangu fonde bi gudd na de mais Sénégal xanaa ñëpp fonde la ñuy reeree. puusal yow mel ma taxaw. enfin agsi naa. mère fonde naka def yaa ngi si jàmm naka njaboot gi. waa góor gi maa ngi si jàmm alhamdulilah. am jaay ma fonde 200 nga defal ma ci tuuti diwtiir. góor gi fonde bi jeex na de. yow sànq ba tey maa ngi ran nga naan ma ay fonde jeex na. waa fonde bi su jeexee yow lu ma lay wax yow tamit. yow sooy jaay doo jaay say client ba pare yaa ngi nii xamee nga ma chaque jour fii laay jëndee reer sa fonde laa taamu parce que day tàng jër ba pare nga toqalal ma ci tuuti diwtiir. waa baax na góor gi wax nga dëgg comme sama client nga saa yoo ñëwatee bul ran ñëwal directement ma jaay la. ok dégg naa la mais comme que fonde jeex na jaay ma cere càq. cere càq tamit jeex na de. encore cere càq jeex na waa jaay ma kon bu am laalo. góor gi cere si boppam lépp a jeex moom fonde ñoo yam amut fi jeex na. mais kon lan laay reeree mère fonde. mais jëndal nga lax. xoolal ne te moque pas de moi waxuma la sama tension bi sax ak tiga dege bi mais biir buy daw si boppam laa talul. waa suba boo ñëwee bul ran ñëwal directement ma jaay la. laajuma la noppil ak sa gémmiñ gu tooy. waa mais père Suluxu foo jógee nii ak sa potum daal. waaw booy rastaman yaa ngi taxaw waaye fonde bu ma reeree laa demoon jënd si tali bi waay. waa mais père yow looy doyee fonde.
boy rastaman na nga limité sa langage de man sa moromu bay la waaw mais père man waxuma dara de fondé rek laa wax dafa baax boo ci amul bénéfice am ci leneen ak leneen rek xolal sama waxaatee loolu ma toj sa lu bon de yow boy bu réew nga yow père suluxu koy saaga boobi xanaa gisoo xaj bi yow ak sil soo ñemee boy kon yow da ngay ànd ak ay xet booy egsi ma la koy ëffal acca yoxal na gaaw waaxul tagul gestu sooy gestu muy ñëw cup way sama day mais Ndoumbé xanaa xamoo dama feebar si suba ba léegi nga may doxaloo nii rek waa nijaay yow tamit doxal rek léegi ñu egg fi ñu jëm. waaye doxal ba kañ instant bi dama faible hôpital yéen pourquoi ngeen indi ma hôpital Ndoumbé waxoon naa leen ngeen woo docteur Fall moom duma pikiir ay comprimé la may jox waa nijaay xanaa yow feebaroo rek boo feebaree doo ñëw hôpital faju. Ndoumbé xam nga yaay may tooñ man ñi ma hôpital ba pare nga ma fii indi mais père nooto waay kañ dem nga fa joo tamit nit ñi bi xam laa wax noppil daw ma Malick mon fils yow ak sa yaay ak xaali man ngeen di jéem a nax di ma teg dil Lagi suluhu. tais-toi xaali t'es mon ami d'enfance tu sais que j'ai peur de l'hôpital man ñeme ma pikiir yow tamit bu leen ma forcer père xoolal dangay dem de père xaalis jàppal ki ñu yóbbu ko waay ma bañ c'est hors de question mon fils kenn du ma pikiir je déteste l'hôpital père xaalis jàppal ki ñu yóbbu ko waay kii fu mu jëm yow jàppale maa jàppale ko de bu mu rëcc. père doo taxaw foo jëm père sonn naa nag damay taxaw barki yàlla mënatuma ti mel ni xale bu ndaw nii waa père ngir yàlla nag yow tamit si suba ba léegi yaa ngi may dawloo taxawal nag ngir yàlla ñu dem nga faju mon fils kenn du ma pikiir je déteste l'hôpital ay waay mais père taxawal ngir yàlla waa Malick waa nijaay xaal yéen ak sama nijaay jàppoo leen ko kon. waaye mère kii fu ñu koy jàppee Ndoumbé may ma ndox ma naan waay. di jaay bandi kilifa gu toll ni man nga ne danga may nax pour yóbbu ma hôpital dootoo leen ko defati de taajal naa leen ba ñu réer ma ñëw xëppoo ndox sol sama sous-vêtement ñaw ci hôpital bala waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk ñu koy njëkk a seetaan yow tamit je vous aime I love you